tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla na jéggal suñu ay bàkkaar yëpp. mbokki jullit yi ñu dugg ci at mu bees moom xam ni lu bare bare suñu mbokk mu baax ci ñu Abdoulaye Seck yàlla yàlla yàqal ko nga xam ko wax nañ mu bare mooy tàbbi nañ ci at mu bees mu bind suñu borom ak moom xam ni suñu borom subhanahu wa taala def na ci ay kéemaan yu bari ni mu ko waxee ci ni mu doon bayaate léegi nga xam ni at la moom xam ni jullit boo xamante ni rek weer bi fekk na la fi ci at mi war ngaa càmbaral sa bopp ci at mi nga génn loolu defal yàlla bu dee leer na ne day am nga ay rëcc rëcc yoo ci def daawal jéglu ko suñu borom ci at mi nga bu fekkee ne am nga ay baax baax yoo ci def sante ko yàlla di gën a góorgóorlu mbokk yi suñu borom nag defal nañu ci weer wii ay ngëneel yu bari ndax ngëneel yooyu bokk na ci weer bii ñuy dugg ci la suñu borom subhanahu wa taala mucc na woon Muusa alayhi salaatu wa salaam ca la ko tàqale woon ak noonu bon boobu di Firawna laanatullahi alayhi waaye mu doon nag weer boo xamante ni ngëneel yu bari la ci am mbokk yi weer bi ngëneel yu baree bari la ci am bokk na ci ngëneel yooyu mooy doon di ak ragal yàlla doon lu ci ragal yàlla mbokk yi bokk na ci ngëneel yooyu woo juróom-ñeenteel ba ak fukk ba ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni weer bii nga xam ne mooy muharram su delsee ma fekke ko man Seydina Muhammad danaa woor juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba kon woor weer la woo xam ni ku ko mën na nga ci góorgóorlu boo mënee woor juróom-ñeenteel ba ba fukk ba wala boo mënee tàmm ni sax tàmm ni bis bi ba keroog fukkeelu fan ba bokk na ci di gën a yooyu ngay saraxe bu bari ndax saraxe moom waxtu wu ne la waaye mel bi da caa gën ndax at mu yees mu jullit di dugg bari duñ ci saraxe yàlla mën na ko defal ci at moom lépp luy balaa ko ma wàcc ci moom suñu borom xonqal ko kon bokk na ci liñ ci digle mooy bari lool lool saraxe waaye bokk na ci liñ digle ci bisub juróom-ñeenteel ba jàpp fukk nga woo ñi nga xam ni ay jirim lañ nga neexal leen boo leen mënee neexal léeg-léeg sax ñu jublu ci raay bopp jirim ko waaye la gën mooy nga neexal leen ba seeni xol bépp ngir ñu mën a fàtte seen wàjju yooyu leen woon ginnaaw bokk na ci dem seet ku feebar mbokk yi weer bi dafa bokk ci ngëneelu ziyaara ji ku feebar fiyaaba ji ñu ciy bindu kenn xamul ko mu toll kon jullit bu ci nekk war naa gaaw jaayante ni bu déggee am mbokku njullitam mu gaaw leen ziyaara ni mbokku njullitam moo gaaw ndax lu amoon solo bokk na ci yaakaar sax ñun ba waxuma la ku bokk ci yow waaye ku bokkul ci yow sax mën a yëg boppam ci bis boobu nga xam ni moom mooy bisu Tamxarit bokk na ci liñ ci digle ci ngëneel yi mooy boo ko mënee na nga jàng basmala te mooy bismillahi rahmaani rahim nga jàng ko junni yoon boo ko mënee def ci juróom-ñeent jàpp fukkeel ba baax na boo ko mënee tàmbali sax ci tàmbali weer bi nga tàmbali ko ngir nga mën a junni basmala yooyu boo demee ci téere bii nga xam ne Cheikh Souhaïbou radiyallahu anhu da ko bind wax na ne tàmbali weer bi sax ku ci bind wala nga jàppul ci téeméeri basmala ak fukk ak ñeent suñu borom dana la musal ci mboolem balaa yoo xam ni war naa wàcce at mi yàlla na yàlla muccal ci balaa yooyu waaye nag noonu la amee nag ay jàqale mbokk yi ndax xam ngeen ne weer wii jàqale yi ci am bokk na ci sëtu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni seen maam bi tedd leen di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ tudd woon shababul janna tudd leen ndaw yi nga xam ne ëllëg ñooy doon ndawul àjjana yi xam ngeen ni kenn kookee ku ñuy wax bu seen ci weer bii ñuy dugg ca lañ ko faagaagale woon ca barab boobu ñuy wax Karbala mbokk jullit yi mu doon naqar woo xam ni ab jullit bu ko jàngoon
wala ñu waxal la ko wala ñu leeral la xadas ba na mu amee sa xol dana tooy lool moo tax Jaafar ibn Saalih waxoon ci wax ju am solo nee na musuma gis ku ñemee ni Ousseynou radiyallahu anhu ñu laaj ko mu ni moo ne day bi ñu ñëwee ba tiim ko fi ñu ko reyee fekk nañ ci aw yaramam lu tolloo 66 ci ay jam-jam yoo xam ne dañ ko jam ci aw yaramam waaye yamu ca fekk nañ ci aw yaramam ay coctor yoo xam ni daanaka boo ko xoolee ëpp na 40 fois ci ay core jaas mu doon rey lu ñaaw rey lu bon boo xam ne yéen defoon sëtu bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Jaafar ibn Saalih wax na nee na bis boobu laa gis asamaan jooy yëkkat suuf jooy yëkkat ba kenn gisatul kenn jant bi sax dafa jooy ba far làqu nga xam ne bëccëg li mu daan leer nee na bis boobu ñu reyee Ousseynou nee na mën ngaa gisee nit ba mbëkk ko te doo ko gis ngir jant bi ak suuf seen weer bi jooy bi doon jooy Ousseynou moom ñu seetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na dem na sax ba nga xam ne nit ñi ñooy jàppoon ne ndax yow man xiyam taxaw ndax taraay bu lëndmaay ba ak taraay bi nga xam ne moom mooy tartar yi amoon waaye nag du weer boo xam ne yàlla mu cëlu ci ñu bari weer bi ñu nekk mbokk yi ca la suñu borom mu cëla woon yonent yàlla Yunus alayhi salaam xam ngeen ni ba muy doxantu ci fekku géej gi ba suñu borom yebal aw jën mu wann ko nekk doon moom ci biir géej gi ca taatu géej gi taxaw moom foofa mu yàgg fa lool def fa biir lool xam ngeen ni ci weer wii ñu nekk ci la ko yàlla mu ci loolu ba mu fàttalikoo ni dee na ba mu fàttalikoo ni buntu àjjana am na benn baat buñ ca tënkoon te baat boobu noonu laa ilaha illa allah muhammad rasulullah nee na bañ sama xel demee rek dama sama borom wax yu ci laa waxee baat bi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin ndaka la ko wax suñu borom yabal jël ni ko comme ko jëloon demal ko yóbbaale bokk na ci Muusa alayhi salaam wax nañ ko léegi ci weer bi la ko suñu borom mu ci doon bokk na ci yonent yàlla Noox ci weer bi la ko suñu borom mu ci doon waaye bokk na ci Ibrahim Seydina Ibrahim alayhi salaatu wa salaam bokk ay mbokkam taalee ab sëb jël ko buute mbaay ko nar tabbal ko ca biir ca la suñu borom waxoon yaa naaru kuunii bardan wa salaaman ala Ibrahim wax nañ ni bu suñu borom yemoon ci yaa naaru kuunii bardan bu boobaa Seydina Ibrahim dina faatu ndax seet waaye da caa teg salaaman kon moo tax kuy ñaan looy mën a ñaan wala ca jàmm ndax jàmm lu mu fekkul foofa du mën a jàpp kon yàlla na yàlla muy jàmm waaye nag dafa waaye nag ñu war caa jàngate lu rëy mbokk yi wax nañ ko mooy nañ ca jàngate ni weer nii ci la yàlla alaga woon Firawna mooy kan mbokk yi mooy ki nga xam ni dafa nekkoon ci nguur dem ba naaw dem ba jàpp ni amatul benn nguur bu dul moom tax sax mu wax ni fa xaala ana rabbukumul aala dem na ba ni maay seen borom ji gën a màgg man Firawna dem ba nga xam ni naagu boo xam ni la ko yóbbee mooy nekk ci nguur jàpp ni mënoo jóge ci nguur boobu te mbokk yi nguur kenn rek koy joxe mooy yàlla subhanahu wa taala te benn nguur rek moo dul fay te mooy nguur suñu borom subhanahu wa taala waaye geneen nguur bu mu mën a doon lu mu ca yàgg bis dana jot danañ ko def xool ñu wàcc ko ca xaj ma ko jullit yi boo gisee tey ñu indi lii xool leen tey suñu njiitu réew yi war nañoo bàyyi xel ci Firawna bi ku ko ëppoon doole amut armée bu ne yoroon na ko moom Firawna amul lenn loo xam ne dëkk ba danañ ko ñimee def te daaw di ñëw ci Firawna wax waaye ma ne suñu njiiti réew yi africain yi nañ jànge ci lii ba ko yàlla na ngay xalaat nu mu ko def da koo xalaat te kenn mënu ci dara doole ja yàlla doole ja la dëkk wàññi def ko la koy def te kenn mënul ko dara moom suñu borom moo tax réew mu nekk wala njiitu réew mu nekk war naa jàngale ci lii xam ni loo bari doole bisa ngi ñëw sa doole jooje dañ ko sàngoo bisa ngi ñëw sa doole jooje dina la réer bisa ngi ñëw sam réew danañ la xalab bisa ngi ñëw sam réew dootuñu waxat ci yow dara mbokk jullit yi ku ñu fal boo jàppee ni
am nga kattanu mën a def lu la neex amaana ci waxtu boobu mën nga ko def waaye bisa ngi ñëw boo xam ne sa kattan boobu sa man-man boobu dootul fenn dootul amal solo kattanu yàlla rek dafay feeñ ak pas-pasu ak nammee ak suñu borom. mbokk yi xam ngeen ni wax naa ko léegi dafa dem ba suñu njiiti réew mi danoo fàtte ni ñu jiiti woon ko doon jiite lislaam ñu mat leen a fàttali lool. xool leen mbokk yi ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz dem na ba boole ko ci xaamisu xulafaa rashidin lu ko waral mooy jiite noo xamante ni kenn mës a gis boobu jiite Omar buñ daan jiite Omar ibn Abdul Aziz bu musaana toog ñuy wax ci wàllu réew mi lamp réew mi lay taal buñ demee ba bàyyi waxtaan mi jëm ci réew mi bay dugg ci waxtaanu àdduna mu jug fay lamp réew mi jël sondeel taal buñ ko nee Omar ibnu Abdul Aziz waaw lamp bi nga fay nag mu ne waaw bi ñuy waxtaane réew mi sañ naa koo taal ndax réew mi ko moom comme nag waxtaane ci ñun réew mi suñu waxtaan bopp lañ ne li ma moom laay taal te mooy sondeel bu juróomi dërëm bi allahu akbar xam nga ni kon kooku wute naa ñi nga xam ne dañuy jiite di sàcc alalu askan bi di ko dugal fu mu leen neexa di ko def fu mu leen neex di torturer nit ñi ku wax dëgg ñu tëj Omar ibn Abdul Aziz dafa am bis bu ñëw toog am jenn waay ji ni ko Omar xanaa yërëmoo sa bopp mun ko ci lan mun ko xoolal sagar yi ngay soxla Omar ni ko bañ may fal benn yére bi rek laa am kon fal ma du tax may soloo ko sumiku mukk ndax lu ma ca sol sumiku ci te àll réew ma lay doon kon benn yére bi ma am moom laay sol ba keroog ngay yóbbu sama borom subhanahu wa taala kon kii de wute na ñi nga xam ni tey dañuy jiite am réew mi ñu xool mukk te ku jiite am réew nag bu élection jotee fu am ku xus ne ci Sénégal xam na réew moomu jiite bu élection day jot fu am ku xus ne ci Sénégal réew moom ka koy jiite xam na ndax dana dem ba foofa teg fa tànkal dig leen loo xamante ni leer na kon lii mu leen dig mënu ko waaye bëgg na leen a nax bëgg a jàpp ne nax na leen waaye na xool ba muy wax kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun yaa ngi digge loo xam ne bind nañ ko bu yàgg te loola nga diggee boo ko deful ëllëg da nga taxaw ak ña nga jiite ci sa kanamu borom mu laaj la loo jëflante ak ñoom ak loo leen digoon mbokk yi yàlla na yàlla rafetal suñu mucc te yee suñu njiiti réewi africain yi ba nga xam ni ëllëg du ñu mën a lay ak seen borom yàlla leen yàlla musal waaye war nañoo yeewaat bu baax ci Omar ibnu Xataab mbokk yi Omar ibnu Xataab bi ñu ko joxee xilaafa bi toog na ñetti fan yoo xam ne Omar lekk dugg ci gémmiñ naan dugg ci gémmiñ ba fi mu toogee di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la bokkoon nguur bi biir bi di jooy mun ko béyboo nga jooy ba xaat ba xote yow sama biir bi béyboo nga jooy ba xaat ba xote bu fekkee ne lekk tax ngay jooy man Omar noppi naa ci bu fekkee ne lekk bu neex tax nga cay jooy man Omar noppi naa ci lam yónneelu mooy gereesu gileem la yónneelu moom Omar weer ko ba ngoon def ko diwlin di ko naan Omar lii nag mu ni damay bañ a lekk lenn ci xàq yi nga xam ne mooy xàq jullit yi ñu ma jox te booba am na baytul maal li ñuy wax caisse noire am na ko moom Omar li ñuy wax baytul maal nga xam ne Omar sañ a jaajëf di def lu ne waaye xalaatu ko moo tax boo waaj a jugee Rome ñëw di seet si Omar ibn Khattab dafa ñëw di laajte ana Omar ibn Khattab ñun ko Omar mi nga bàyyi ci buntu kër bi koo koy la fekk ci ron maalo bi mu tëgg koo koy moom Omar ibn Khattab bi mu ñëwee dafa fekk Omar jël carax yi gegal na ko di nelaw mu wax te waxtu daw yaram ni xoolal bi mu jiitu réew kii de fooyewul askanam mukk jëlul alalu askanam pasalee ko ndax bu ko defoon du ñu mee tëdd fii mukk xoolal ni ma ko fekkee te booba du ko guddoon ci islam daa yee Omar ba mu jóg ni ko ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi xam nga ne kon ñooñu wute na noog suñu njiiti réew yi mbokk jullit yi bu ñu xoolee Seydina Aboubacar Siddiq bi mu toogee wutu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lam njëkk a wax mooy bu fi kenn néewal doole kenn ne leen leer ni réew mi ku néewal doole ku ñàkk doole ci yam ñëpp benn acte la ñu am ku tooñ moroomam dees na jëflanteeg yow ba nga yëg ni jëflante naa yow waaye xoolal suñu réew mi tey mbokk yi dañuy jàpp ku néew doole tëj jàpp ka am doole bàyyi am na ndaw lu am solo ndaw lu jub ndaw lu bëgg lislaam
karim xurum xaax kenn ku ne yaa ngi koy dégg mbokk yi jullit ci ndaw lu référence mi ngi noonu ndaw lu ma sopp mi ngi noonu li ko waral mooy bi ñu tëjee àjjuma yii ci jumaa yi moo njëkk a taxaw ni waruñoo tëj jàkka yi waruñoo tëj jumaa yi taxaw wax ko waxu dëggam ñu jàpp ko dugal ci kaso te nekkate bi ñu koy dugal ci kaso mi ngi triple opération mooy ñetti opération yoo xam ne defal nañ ko ba ko feebar bi sonné ba ñu yóbbu ko hôpital moo ne nit ñëw na ci moom ni ko boo bëggee léegi ñu jox la 6 millions yóbbu la Europe mu ni 6 millions yooyu ñi may kaasal am na ci ñoom ñoo xam ne ñi nga bëgg a faju mënuñoo am luñ jël paracétamol nañ leen ko jox allahu akbar ci ndaw loo xam ne mënoon na koo jël dem yoon mbokk yi noonu xam ne suñu réew mi ba tey na am ñu daan bañ ba tey jii la ñu gën a bañ te duñ nangu mukk ku déstabiliser réew mbokk ñu ne nii suñu réew yi suñu njiiti réew yi xoolal tey man bu ñu deful woon daan musibam naa ne lay mënoon na faa wàcc jiite nañu amatuñ ci yow soxla demal waaye nga ni déet nit ku ñuul ci boppam bu xasee ñam ko dootul wàcc ila yow bi waaye nag Mali moom leçon la boo xam da koy jàngal ku mën a nekk ci xam am njiitum réew xam ne nit ñi yeewu nañ yeewu boo xam ni lawoon démb tey ndax ñëwoon démb jànguñu woon ba yow waaye ñii tey dañoo jàng yow am fulla am fay kon lu leen waay ji na ko xam te lu leen waay di wax na ko xam ndax bu ëllëgee mooy tax mbokk yi yàlla nu yàlla saxal ci diine islam yàlla nu yàlla saxal ci dëggu suñu njiiti réew yi yàlla leen yàlla yee ba ñu xam li ñu jiite mu doon mbokk yi benn nit rek boo ko jiitee Seydina Omar ibn Khattab bi mu génnee àdduna Abdoulaye Omar mii doomam dafa waxoon wax ju am solo nee na damaa tëdd guddi di listixaar di xool sama baay Omar ibn Khattab lu mu nekkee àllaaxira nee na ba ma tëddee guddi ñu wan ma ko nee na biñ ma ko wanee maa ngi gis Omar mel ni dafa sangu ba yaram bi def ay gis si ndox ma ne ko yow sama baay nan nga nekkee foofu ci barsax ñu ko Abdoulaye ibn Omar waxal sa gaa yooyu képp koo xam ne jiite na benn doomu aadama nga xam ne mi na xam ne ñu ci guuta boo xam ne ëllëg yomal xiyam bu ñëwee dana daj doo xam ne kenn musu ko dene daañu ko Abdoulaye Omar ba ma génnee àdduna léegi suñu borom naan may teg di ma laaj nan laa jiitee jullit ñi di ma laaj benn araf par benn araf nan laa ko jiitee jullit ñi dërëm par dërëm nan laa ko jiite woon jullit ñi waa mbokk yi ñi jël ay malak rawale ko ëllëg yomal xiyam nan la ñuy taxaw seen kanam borom te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni lépp lu waay sàcc ci loo xam ne askan wee ko moom wala réew mee ko moom bu ëllëgee yomal xiyam dañ la koy yem nee na dañ la koy yem ñëpp gis ko ñu xam ni kii moo doonoon lii da koo sàccoon te alal réew mee ko moom te loolu bu ñu ko waxee mat a xam ndax tubaab defar na loo xam ne mën naa yenu ay ton yu ton te da koy yenu léegi am moom mii di raam di daw te ku ko jox kàttan googu du yàlla kon bu yàlla ne ëllëg lu waay sàcc da nga ko yenu bu ëllëgee lu waay sàcc da nga ko yenu yàlla ñu yàlla sutura ci àdduna ak àllaaxira rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا وربنا جن وشيطان يا الله ودمر كل اعداء تدور بنا قبل رسولنا يا الله يا الله kon ñuy fàttali rek ndigalu Cheikh Mouhamadou Moustapha li mu joxe dimanche incha allahu taala ci njàngu alxuraan bi nee nañ ko defaat dimanche jii di ñëw kon ci ndigalu soxna Saybata ñu ngi koy fàttali ñëpp di santaat bu baax soxna Saybata ci ab taxawaayam ndax màkkaan bii kat jël na ko jagleel ko ñooñu alxuraan ñu leen fiy jàngale alxuraan kon yàlla ko yàlla taxaw te jàppale ko waa